أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 3 على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. bokk yi ñu ngi fii ci waxukaay yi di réew mi ñett la diaspora ci ñetti question yi nga xamante ni dafa ñëw ci waxtoon lu jëm ci wàllu crime ray ñi ngay dégg ni gis nga ku ray ta tey ko nga ray ci sa propre gré mboppum jàmbur bàyyi jàmbur ñu bàyyi dama la ñu tëdd ñu fa peine moo dafa ñu waat ndax bëri na réew yi koy appliqué koo xam ne boo rayee ñu ray dootu ray waaw réew yi koy def bi ba ci Amérique ba ci réew démocratie les grandes démocraties là fi ne nii réew yi koy appliqué crime yi bëriwu fa rey bëriwu kon naaw ñaan ñu wax peine de mort parce que dafay limiter les dégâts waaw ndax boo reyee dara du la ci fekk wala boo jëlee avocat boo naan ko mais benn ñaar ñu bàyyi leen wala ñooñu seen mbokku liggéey loolu tamit dëgg yàlla taxul am réew nekk ci jàmm kon daal peine de mort moom dañ ko war a indiwaat képp koo rey ñu xool ne dañ ko rey ci sa propre gré waaw kii pexe rek ñu teg la ci yoon ñu wax peine de mort ci ci bari kii bari te lu ci bari boo ko toppee bu mu sës waaw ci coobare ci sa coobare la sa coobare nit ki mu bàyyi liggéey loolu war nañ ci bàyyi xel moo tax yoon xam nga toujours am na lii bu bëggee dox ni mu war a dox dafa am loo xam te ne on est pied d'égalité ñëpp ci waaye mu wàllu yoon atte parce que la loi du amul cible principe waaw nul n'est censé ignorer la loi texte juridique mooy loi bi kenn waru ko moo tax dañu war a gën a defar ndey yi sart réew ba mu dëppoo Sénégalais yi dëppoo seen i gëm-gëm ak seen i pas-pas waaw dañu xam ne réew Sénégalais yi bon te nii bëgg ma doxee mooy yërmande waaye nag teg ko ca njub ak lu leer xar mi ñu miin a tax tabaski ci réew mi ñu bari ba ci Moussa ak Omar ci yi ñu war a tabaski charaan mooy xar wala nag wala gëléem yooyu yëpp rot na ci yonent bi tabaski na ko alayhi salaatu wasalaam ndax boo demee ci mazhabu imaamu Malik moo ko ci tabaski ci Abu Hanifa imam Shafi naka bu dee ñett ki ñu wax ne ndax mën nañ ko bokk ci mazhab bi gën a siiw fi mazhab bi imam daal yi ñu jëraw juróom-ñaari borom kër wala am famille kenn mën nañ jëndam xar yéene ñi ci des waaye boo demee ci mazhab ahlul bayt yi Chia yi nee na xar mën nañ ko bokk bu xar seere bu xar seere ndax taxi yi dañ koy contextualiser ndax ñu faral di jàngaleen diine yonent bi ak jamono yonent bi bokk diine yonent bi moom ay texte la texte yooyu dañ koy adopté ci jamono yëpp waaye jamono yonent bi moom jamono yonent bi 14 siècle jàpp 15 siècle ñu ci 1445 kon diine yonent bi jamono yonent bi bokkul moom léegi kon li sa yaa ngi koy wax rek léegi yaa ko lu mu gàtt fan la jëm kaw
léegi xar mu baax daanaka moo gën a seer awra tabaski daa war a baax moo tax lii ma la wax ahli bayt bu xar seeree mën nañ ko bokk kon loolu dina dikkat ndax boobu sax moo gën a yomb moo gënoon a yàqate kon nag moo gën a yàq nit yi yéen daanaka xar nga yem rek yooyu dafa am mbax yoo xam ne ñoo gën a seer kon voir sax bi kon te tabaski dañuy ci bëgg mu baax loolu de ko ñetti borom kër wala ñaari borom kër te lekk te loxo yi kenn du gannaaw te bu ñu boole lañ am mën a am xar bu baax bu ñu boole lañ am xar bu baax loolu it dañuy war a teqale mazhab ak diine yonent bi indiw fi mazhab diine nga fi indi alayhi salaatu wa salaam yonent bi indiw fi mazhab ndax mazhab ay gisin la ay pensée la ah ay mafahim la texte bi lan nga ciy comprendre complication bi nan ka al mafhum wal mafhum waaw li texte bi wax ak li nga ci mën a nekk daa ñaari Omar entre léegi ak derrière léegi bokk ma bay na suko ma tax suko ah ma war a sot bokk entre léegi derrière léegi loolu donc bari surtout ñu nekk 21e siècle ñu ci def ay réformes yu am solo mun na taxi yi dañ koy contextualiser wala ñu ñëw ci wàllu développement bu suuf xam-xam la buy seggoon a texte kon loolu mos a ay béy xam ne bu xasee rek man sa ko bokk seen diine gis nga mu yaatu bu fekkente ne nag ci wàllu ray yi mais ndax jigéen mën naa rek am na kay jigéen mën naa rek tabaski ak yam yàlla war na ko woon jigéen mën naa rek ñu tabaski ñoom mën naa rek ñu tabaski ci des ak waxtu julli bi ak waxtu ren bi mooy bu dee ci masal bi ñoom dañu ko imam xob ba pare indi ko ren bu dee ci yenn masal yi leen maa nga bàyyi xaar sax pour boo jullee ñaar rek boo yàqam fi makare ren ci am tabaski waaw bu xutba bi noppi tamit masal dañuy ci taamu nañ ci xutba yu gàtt waaye bi dama xam ne basiru wala nasiru yasiru wala tuxasiru leen def lépp dañu taxut di leen jàppandal te bañ ci jeexal yonent bi nee na muslima tànn ñaari bi lu dama xool ci gën a jàpp ñaari bi bu taxawee ma yonent bi xool bi ci gën a jàpp te jamono ji ñu war a jàpp ni xool bi ñu gën a gàtt moom ndax ak dëgg moom ñaari 15 minutes doy wala voire 10 minutes kon ñu ki am ngànt ko dem ci jumaa ji wala ci penc bi ñu dee ci kooku mën naa julli këram ak njaboot mbaa bu boobaa du xutba ginnaaw nag moo jiite njabootam julli ci këram bu pare mën naa dem xaar yor ne xaar imam bi rek dégg waaw ci wàllu tabaski tabaski nag ñii dañuy waajib la obligation Abu Hanifa te imam Shafi ne kullu fuqahaa yadullu ala Abi Hanifa fuqahaa yi ñëpp yëpp njaboot lañ ci Abi Hanifa Abi Hanifa kër yonent bi ko jàngal si rofa yi ñu ko jàngal ñu ko jàngal nee na waajib la ndax bu dee ci aw mazhab Hanafi diggante fard ak waajib du ko taqale bu dee ci yeneen mazhab bi dañ ko boole mooy obligation waaw bu dee ci imam Malik ak imam Shafi moom sunnatu muakkad la bu dee ci mazhab Zahiri ak Zahiri Ibn Hazm al-Andalusi def na ko ci al-Muhalla Muhammad sunna la waaye ñii ñoo ko gën a dëgër foo nga gis ne yëpp ay hypothèse la kon tabaski bisu jàmm yàlla bisu sant yàlla bisu delloo suñu borom njukkal ci wet yëpp kon képp ku ko mën donc dañuy sax fekkante ni moom la ko te boo léegi am yaakaar ko fay lebal jàmm yàlla waaye nag na nga ko waxee ci waxtu bi ko waxee na nga ko rendee ci waxtu bi ko rendee loolu tabaski ñii nee nañu ñett fan dañuy ñii def am ñoom dañuy li la si wér yëpp la ba fa yàlla ñaax ko ci des ci borom xob te ko ci rek te ko ci ay texte yoo xam te ku toog seen texte rek dañ ko naan lislam moo li ñaareel ba ci question yi ci wàllu li xew ci
nga xam ne donc yi sol jafe-jafe am na ci biir yëpp ñu wàññi nañu ci loolu day jàppale ndax état yi bii ñu fi fal Sénégal yi fal ko lépp ci Sénégal yi ay ñu di doole ak yi gone dañu bëgg moom ñu jàppale waaw ñu changé loolu nag toujours nañu bàyyi xel ñett yi ñu koy jëmee son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàlla moo tey mu jiite ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ndax moom la Sénégal yi béyloo te nga dogal yàlla te ñu seen kanam ñu xam ne yi soxla réew mi soxlaatuñu ko nit yi soxlaatuñu réforme di jàngalaat ak importé fo copie collé loolu war ñu changé léegi li ñu soxla mooy refondation dañ demoon l'espère ñaari soxlaatuñu alternance ndax def nañ ko defati résultat bi joxul moom solo léegi li ñu soxla mooy alternative loolu la ñu soxla alternative la ñu soxla loolu nag ñi ay ndaw ñi yow dañ fa ñu war a yóbbu jàng dañu war a jàng kon am nañu suñu Dakar ci lii ñu tàmbali ak ni ñu tàmbalee ci yar ak i tekki ak ñi réew mi bàyyi xel ñu bàyyi def xel parce que gouvernement maanaam am ndam maanaam gagné ak gouvernement boobu waaw léegi gagné loo mën naa la permettre nga bañ a góor nga góor ne beneen affaire mooy nga tànki boole nit te ko xam ba doon le président de la République mooy il est le président de tous les Sénégalais ginnaaw nag yooyu soxlaatuñ ko kon li ñu soxla moom réew moom daal jubóo gi gën a lande alal li réew mi ñu delloo ko waa réew mi rawatina daw kon loolu la wax suñu kilifa yi bees yi ñu teg te ñaan dañuy àgg danga defal leen tawfiq taysiir ak najaah ba fi ñu bëgg jëmee réew ci lu baax ak lu jub ak luy defar sama bopp defal leen ci ndam defal ñu ci ndax bu ñu amee ñu